waa ok Sadio Mané jox ma Krépin Diatta waaw Krépin xoolal comme yaa nekk ci el bi Botswanien yi seen góol bi pataala dafay jaay fonde soo fëlee rek lambal kaa yi del lamb kaa yi pataala day jaay fonde allez les gars bonne chance ngeen ko doon defee rek waaw classement bi wàcc na de tey dara du yomb Straight to the formalities. waa nijaay waa Aliou Cissé mbaa dugal na Sadio Mané. Aliou Cissé man xoolal ndumbe bul ma fonto Aliou Cissé kañ la jóge Sénégal Pape Thiaw mooy entraîneur bi. moo yow wax nga dëgg di moo Aliou Cissé nekkatul entraîneur bi. amul wax nga dëgg de bàyyi ma seetaan laa la wax classement bi wàcc na de Iliman Ndiaye ak Sadio yëpp a ngi football ay ca gaay yi amul ragal de peccaani paccal lingom Botswanien yi ñoo leen mën li ma leen jàngaloon rek am Ndiaye joxal jóg cak. Gana Gueye, he has the first attack for Senegal, and away they go. In on goal. Great save, Poko. Follow up, Iliman Ndiaye set this up very nicely for. Now Jacobs pulls it back. They've got the goal. Nicolas Jackson cokotaan na kaa yi. The deadlock is broken. Cokotaan na kaa yi. 1-0 pour le Sénégal. With a superb finish. moo nijaay li neex na di 1-0. waaw ko dugal. Broken. Henri Camara moo ko dugal. Nicolas Jackson with a superb finish. Henri Camara moom mi ngi football ba léegi. waaw Laaji Diouf moo ko roofal bal bi. profondeur bu neex dafa ñëw rek yokk ko ci kaa yi. ñii ay gaynde lañ kat nijaay. noppil laajuma la xamoo dara ci football ba pare di ma sonal El Hadji Diouf ak Henri Camara bañ bàyyee football kañ la sa bopp bu gàtt bi. gars yi football leen nag ngeen dugalaat deuxième bi wóorul de. waaw contre attaque joxal Jackson le doublé Jackson coxotaanaat na kaa yi le doublé de Jackson waaw Sénégal ñëw na de équipe bu mag bi waaw 2-0 déjà doublé de Jackson. waa nijaay moom ban Jackson la sax waaw moom baalu Jackson biiru maafe bi dëkk ci koñ bi.